xayaarul aalamiin Mamadu Lamin yoneen lahu bada fi ibtidaa'il amri maadilatun lillahi adulun bada fi taalikal umami sang bi ñu yàlla royloo sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yàlla ne ki ma bëgg ngeen mel ni moom mooy sayyiduna Muhammad exemple yi mu joxe jaar leen ci nabi dafa juddu yaay Halimatu di ko nàmpal jox ko weenu ndeyjoor nabi nàmp mu wëlbati ko jox ko weenu càmmoñ nabi bañ ngir maandu parce que jamono yooyu Halimatu mu ngi doon nàmpal beneen liir te weenu càmmoñ la ko daan nàmpale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ a laal alalu keneen moo tax mu bañ na du nàmp ci weenu càmmoñ inna allaha ya'muru bil adli maandu nag mbokk yi ñett dong la loo xamul bu ko wax loo mënul bu ko def loo moomul ba ko fa nit day maandu ci ay waxam nit day maandu ci ay jëfam waaye nit day maandu ci dundam Sëñ Omar Faye mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba beneen yoon ñu wax leneen lu am njëriñ insha allahu yal na nu yàlla nital yoon te musal nu ci noonu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amina mooy yaayam jar na